asalaamaaleykum auditeur ak auditrice bu Rafah TV maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci bu rafet sant di la jox sa wàccuwaay di la souhaiter une bonne et heureuse année 2022 ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne yàlla suñu borom moo ñu may ñu fekkee at mii nga xamante moom mooy 2022 ginnaaw bi jeexalee 2021 ñu koy ñaan 2022 dàq ci at yi lépp loo xamante ni mébatoon nañ ko ci 2021 bi sottalu ko yàlla na ko sottal ci 2022 bi te mu jig ñun ñëpp maa ngi tàmbali nag ngërëm li ci personnel bu Rafah TV ndax lu jig njaak ñooy jaak ndax damay faral di wax ni grille de programme bi ñoom ñoo koy mettre en œuvre ñoo koy exécuter te kenn ku ci nekk fa nga ca féete yaa ngi cay bay sa wàll ci waar bi bu baax a baax macha allah kon nag personnel bu Rafah tous les filles femmes ak tous les hommes ñi nga xam ne ñoom ñu nekk fii ci Mbour FM maanaam équipe Mbour FM TV maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk leen ba ñu yëg ko yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen sutura ak teraanga yàlla defal leen itam lépp ñu mébét ci 2022 yàlla sottal ko su ma jógee ci personnel Mbour FM TV damay dem ci partenaires yi financiers yi nga xam ne ñooy jël seen xaalis di ko dugal ci rajo bi xam naa ne rajo soo ko ubbee te amul publicité amul appel kenn indiwu fa xaalis pour dugal sponsor boo moytul bu yàggee dina tëj ndax charge yi métti na te charge yi itam bëri na waaye nag ñoom dama leen di sant leen gërëm bokk na ci agence de communication yi nekk Dakar dama indi seen publicité bokk na ci partenaires yi nga xam ne nii fii ci Mbour la ñu nekk moo xam école yi moo xam ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu koom-koom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xalaat nga ne soo indee sa publicité Mbour FM TV dana jàll nga indi ko fi kon dama leen di sant leen gërëm ndax wóolu naa la rek dafa nekk loo xamante ni lu xëy la ci ñun te ñoom dañoo wóolu di jox seen publicité su loolu jàllee nag maa ngi gërëm itam partenaire technique yi ndax partenaire technique yi mooy ñi nga xam ne ñooy waa district sanitaire bu Mbour mooy partenaire ñi nga xam ne ñooy waa ANSS mooy Child Fund mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa RAES mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa CNDN dañu nekk ñoo xamante ni dañoo bëgg Mbour FM lool di liggéey ak moom sans faille et puis sans complication rawatina nag district sanitaire bu Mbour par le biais de docteur Jean-Jacques Malomar waaye ki nga xam ne itam mooy madame Ndiaye Jobaay kooku moom liñ naan ci Mbour FM la bokk ndax macha allah foo ko fekk bu dee personne ressource la dañ ko soxla day taxaw ñu am ko moom itam su ma ñëw teew day ñëw teew lépp itam loo xam ne campagne de communication la loo xam ne dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram fii ci diwaanu Mbour dafay ñëw ci Mbour FM kon dañ koy sant di ko gërëm di ko wax amuñu sa fay yàlla moo am sa fay yal na la yàlla fay di gërëm nag ñi nga xam ne itam ñoom ñooy auditeur auditrices yi ndax ñuy woo di ñu safoo di ñu faale di ñu wax ne li ngeen di def neex na parce que itam booy liggéey ci dëkk baax na lool nit ñi di la woo di la yokku li nga xam ne mooy courage di la wan ne bëgg nañ li ngay def su ko defee loolu dafay nekk loo xam ne daf lay gën a jox doole da lay gën a jox li nga xam ne ci moom mooy fit pour nga mën a avancer kon ñu ngi leen di sant ñoom itam di leen gërëm di gërëm daal ñëpp Jeylaani di sant ñëpp di wax ne nag Mbour FM TV seen rajo la seen télé la itam yéen a ko moom ndax bañ nekk dañoo ñëw ba fii suñu dëkk di Mbour daal di ko fii indi kon nag yéen a ko moom ñun moomuñu ko kon nag lépp loo xamante ne nii rek bëgg ngeen ko ci loolu la ñuy def di wax ne am na ay coppite yoo xam ne indi nañ ko ci at mi ndax fi mu nekk ni bëgg nañ animation émission yi ñuy def thématique yëpp ñu koy jàll ci chaîne YouTube bi en direct en live bëgg nañ itam lii nga xam ci moom mooy ay plateau ñu koy def moo xam ci biir studio bi la moo xam dañuy génn di ko def lépp rek ngir bégal leen lépp itam ngir satisfaire leen parce que ñun loolu moo ñu fi tax a toog ndax boo yoree rajo def ko une radio communautaire def ko une radio citoyenne def ko une radio de développement da nga war a dem fekk nit ñi jébbal leen ko su ko defee ñoom ñu mën a wuyu sax suñu slogan ndax dañ ne la radio qui vous écoute mais la télé qui vous regarde kon mu nekk loo xamante ni daal dañ koy rafetlu di wax nag ne yàlla rek moo mën kenn mënul kon nag lépp lu ñu am itam ndax dañoo plébiscité Mbour FM TV la radio la plus écoutée à Mbour donc ñu loolu dañ koy sant yàlla ndax ci mbaaxam la ndax kenn mënul yàlla moo mën moo ñu may loolu yëpp kon ñu ko koy sant bu baax a baax di leen ko sant yéen itam parce que loolu xëy na su ngeen ñu dégluwul woon du am su ngeen fi indiwul woon seen xaalis du am su ngeen ci jàpp woon du am kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne kontaan nañ di leen wax encore une fois de plus bonne et heureuse année 2022 que le Tout-Puissant vous donne le meilleur parce que su ma nee le meilleur la totale wax naa leen ko kon sant naa leen gërëm naa leen asalaamaaleykum